salaamaaleykum yéen a ngi ak Saloum seen émission fee mu fi ak feneen mbaxalu Saloum lañ leen indil gis ngeen ko teg nañu suñu ndawal muy bax ñoo teg ndox gis nga daal di ciy def ndawalu xar ak ay laxas daal di bàyyi mu bax ñu écumer ko ba mu set fekk xorom nañu ko suñu ingrédient nokkos yaa ngi noonu jiital nañu laaj bi ci gënn gi comme nu ngeen ko gisee def ci oignon vert bi daal di ciy sànni benn kaani guana ak sofia su ngeen bëggul kaani ngeen wàññi ko def poivron soble daal di ciy ñëw def suñu nettatu poudre laal ci tuuti keccax dëbb suñu nokkos ba mu fatt tara ñu teg ne gis nga suñu ingrédients yi war a dem ci mbaxal bi mi ngi noonu suñu gerte nu fly suñu tamaate ñamb ñebbe nokkos bu fatt taraj boobu tumbulaan bi yéen a ko gisandoo géej beurre yeeg yooyu noonu voilà au fur et à mesure ñuy dem ci recette bi di ngeen ko gis nga suñu yàpp ñor ba gënj commencé di ñor lu ñuy def mooy ñëw sànni ca dugg yéet duñ ci yem ñu daal di cay def tuufa buñ defee tuufa bi ba pare lu ñuy def rek mooy ñëw daal di ciy sotti tamaate ñamb bi daal di ñëw def ci suñu ñebbe gis ngeen ko noonu voilà buñ defee ñebbe bi ba pare nag daal di tëj tuuti bàyyi mu bax ñebbe bi gënj ñu daal di ñëw nag daal di jël suñu géej gi yas sànni ko ci suñu géej bër géej koŋ ak suñu benn morceau tumbalaan daal di ciy def crevette bu wow daal di ciy def tuuti tuufa gis ngeen ko noonu daal di ñëw jël suñu keccax nag sànni ko ci voilà am na ñoo xam bu ñu defee yàpp duñ def keccax mais man j'aime bien di ci daj keccax bi bu ko defee nag ma ñëw jël sama nokkos bu fatt taraj boobu ma nokkos daal di ne ko ci réel comme nu ngeen koy gisee gis ngeen ko noonu voilà li ñuy def mooy daal di yëngal amalgame tëj bàyyi suñu ingrédients yépp mélangé wu ñor voilà gis nga ko ñu daal di ñëw sàppali sànni tuuti xorom comme nu ngeen ko gisee ñëw gis nga bàyyi ko ba mu bax ba lépp ñor fi mu ne lépp ñor na ñu ñam suñu xorom mu normal suñu ndawal ñor xomm gis ngeen ko noonu lu ñuy def rek mooy daal di ñëw jël suñu ceeb bi nga xam tey nañ ko ba pare daal di sóor voilà gis ngeen ko noonu bu ñu sóoree ceeb bi ba pare daal di yëngal amalgame mbaxalu Saloum nag dafa tee neex a tooy donc du coup gis nga boo sóoree doo gis ndox bi gis nga nii mu mel nii nga xamante ni ceeb beeg ndox bi yëpp a maase ndox bi jiituwul ceeb bi tiim ko nii la baaxee sinon rek seen mbaxalu Saloum day tooy boo ko defee ñu daal di ñëw nag jël gerte bi noflaay bi ci saa si gis nga ko noflaay bu set bu xajamul bu amul benn suuf fat soran samb moo ma ko may bu ko defee gis nga noonu la ñuy ñëwee daal di ñëw rek daal di ko ciy def gis ngeen ko noonu def ko ci kaw ba mu daj kapp gis ngeen noonu lu ñuy def mooy daal di ñëw jël suñu kaani xeeñ yi nga xam tëmbaluñ ko woon teg ci kaw comme ça ñor bu rafet lay ñor ñu daal di tëj ndànk gis nga bàyyi ko ba nga xam gerte bi ñu laloon ci kaw suus na moom tamit ñu daal di ñëw seppi kaani xeeñ yi teg ko ne ñoom seen ñor baax na noonu bu ko defee nag ñëw commencé gis nga di jeqi suñu ceeb voilà mélanger ceeb bi nag ak gerte bi voilà gis ngeen ko noonu yëngal ko daal di koy amalgame ba ceeb beeg gerte bi yépp jaxasoo gis ngeen ko nii lu ñuy def rek mooy daal di tëjaat bàyyi mu ñëw ñoraat ñu ñëwaat def deuxième jekki gis ngeen ko nii boo deuxième jekkee fekk sa ceeb ñor na xomm gis nga ko noonu looy def rek mooy daal di ñëw jël sa tuuti diwu ñor munu cee ñàkk daal di ko cay wis wépp law gisal lii non suñu mbaxalu Saloum pare na simple neex amul benn folie boo xamante ni bi moo nar a tax Saloum yi mere ñu daal di ñëw jëlaat suñu diwu ñor daal di ko cay sànniwaat jëlal ma daal di jël loxo kii moom mun ma ko lekkee ku duwaay jël suñu ndawal na mu tendre nga jël laxas yi mënta ñàkk bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé soo leen amee ay question ñi ngi leen di xaar ci commentaire merci ngaati